salaamaaleykum àdduna salaamaaleykum waa Lessane TV salaamaaleykum waa Ngoundiane dañu ñëwoon fii ci fête bi nga xam ne moo am culture séeréer mouvement Jam Bugum organisé woon ñu nekkoon ak président bi bëgg koo laaj suñu tuuti question président nuyu nañ la. ñu lay fay waa Lessane TV di nuyu population Ngoundiane ak li ko wër di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen fay aussi di rafetlu seen teewaay si bés bi. waaw président gannaaw bu ñu ñëwee fii ci nga xam ne mooy stade Iba Mar mu nekkoon guddi goo xam ne le 13 la samedi bi nga xam ne moom moo fi nekk tey ñu ñëwoon ci culture bi bëggoon a xam culture bi lan moo ko waral ak président est-ce que taxawal culture bi yomb. waaw comme ni ngeen ko gisee rek defe naa ni benn programme yombul rawatina bu mel nii ñëw stade organiser fi benn affaire ñun ñëpp xam nañ ne c'est pas facile mais. dafa am benn gëm-gëm boo nga xamante si ni génération 94 daf ko am ba tax dafa gëm ni lépp lu mu dugg rek réussite daf ciy am gëm-gëm boobu moom lañ àndal ba ñëw tey fi nga xamante si moom mooy stade Iba Mar muy le 13 incha allahu rabi. waaw ñu gisoon guddi gi daa mel ni instant bi nii nit ñaa ngi dugg ndànk-ndànk nga àndoon ci ak Habib guddi gi nekkoon guddi goo xam ne comme ni nga ko waxee yomb la taxawal nga woote ñëpp ñëw teew si la yéeg-yéeg boobu noonu lan nga ci am. waaw am si mbégte ak satisfaction parce que c'est pas facile aussi nga woote nit ñëpp ñëw fekk si la rawatina période bi ñu nekk ñu ñëpp xam nañu jot amul nit ñi dañuy débrouiller pour mën a yegg si fi nga xamante ne mooy stade Iba Mar donc duñ def lu dul remercier ñëpp ñoo nga xamante ne teew nañ fi ak ñu teewul parce que organiser yomb na mais ñu wuy si la mooy problème bi kon bu yàlla dogalee mu am ñoo nga xamante ne teew nañ loolu rek satisfaction la kontaan nañ si trop. waaw côté boobu noonu comme ni nga ko waxee nit ñi ñëw wuyu si la nga woo leen koo xam ne woowoo ko ci lenn lu dul woo ko ci mbégte bi nga nekk mu nekk culture boo xam ne cosaanu séeréer la ñëpp ñoom ñoo koy dund nit ñëpp ñëw nañ teew wuyu si la waa Ngoundiane ñëpp ma déggoon ci vocal yi ngay woo waa Ngelma ak Ngoundiane est-ce que tey gis nga waa Ngelma ak Ngoundiane ak yeneen mouvement yi nga xam ne ñoom nga soxla woon pour mu ñëw fi. waaw macha allah am na solo wax nga question bu ma neex. dama naan sax ñëpp laa woo di nuyu au passage sama benn xarit sama naataango muy Aliou Baye Fall bi ma waxee ne Ngoundiane yëpp mu ne ma bul ne Ngoundiane yëpp mais Ngoundiane ak li ko wër fépp foo nga xamante ne doomu séeréer ma nga fa rek woo nañ ko si bés bi. waa Ngelma nag dama naan sotti ceeg def ci la dama ci bokk membre laa ci biir Ngelma vraiment mu nekk bu lu ma neex pour ma woo leen ñu teewu si fii. incha allah rabbi xam naa si kanam tuuti daañu teew neexal bés bi te xam naa ne boo jombul ne ma ñoom ñoo koy toj incha allah. waaw mu mel ni guddi gi demagul fenn kon instant bi ni mun nañu xaar gaa yëpp sa digganteeg Aline Baye Fall parce que dama ko tudd mu nga xuus si lool mu nekk sama grand sa digganteeg Aline Baye Fall lan la. waaw Aline Baye Fall moom sama xarit la sama doomu ndey la sama lépp la sama mbokk mu Baye Fall la tamit te dafa nekk nit koo nga xamante ne borom xol bu rafet la borom xol bu set la. ñëpp la yéene jàmm bépp événement boo nga xamante ne doomu Ngoundiane organisé na ko bu sañoon da siy def loxoom da siy def ñaqam di si def lépp loo nga xamante ne lu mu mën ak lu mu mënul vraiment dama koy remercier bu baax ndax mën naa ni bés bu melee nii si wàllu information joué na si part bu am importance donc dama koy remercier bu baax a baax a baax a baax. waaw gannaaw bu ñu jógee ci loolu ñu bëgg daanu ci programme fête bi ñu bëggoon xam fête bi yan programme la tëral ndax day am mbot. et cetera yeneen yi nga xam ne ñu ngi si biir yu sew yooyu yu neex yi ndax président mun nañoo leeral lan moo mun a am ci fête bi tey guddi gi pour ñi nga xam ne tey au moins ñu ngi koy seetaan en direct mun a xam. waaw fête bi tey moom mën nañ ci xaar ba xaar ci luñ séntuwul woon sax ndax lépp loo nga xamante ne culture la rawatina culture séeréer lépp luy taaral bés lépp loo nga xamante ne buñ ko fi indee nit ñi gis si seen bopp rek incha allahu rabi buñ ko xaaree tuuti dina fi ñëw comme niñ ko waxee sànq li jëm si mbot. ak yeneen yoo nga xamante ne si kanam tuuti stade Iba Mar dina wàcc. waa président nga nekk président ñu jiital la ci mouvement bi ne la yaa jiite yaay décider lépp ñi nekk sa ginnaaw si yi ak suñu grand yi nga xam ne ñoo nekk si ginnaaw nan ngay dundee ak ñoom est-ce que loolu yomb na. waaw yomb na yombul dafa fekk ni doomi aadama duñ la may lépp nga jël lépp dafa am loo nga xamante ne yow yaa ko moom. am loo xam ne da nga ko bokk ak nit ñi li nga bokk ak nit ñi boo siy def da ngay diisoog ñoom li nga moomal sa bopp sa am sañ-sañu def da nga siy diisoog nit ñi boo si bëggee génn yàlla dimbali ma nag génération Jam Bugum bu Mburuwaay
nekk ay nit ñoo nga xam ne ñu neex a nekkal lañ bu ma mënee wala may def ba nit ñi di ko rafetlu c'est grâce à eux dama leen di remercier si ki gën a tuut ay fan ba ki si mag ay fan dama leen di sant di leen gërëm parce que bu ma mee leen nii tey c'est grâce à eux aw ma seen fay franchement rawatina nag sunuy soxna yu jekk yi nga xamante si ne ñoo taxaw suñu ginnaaw ñuy dooleel ba buñ gëstoo gis leen day siy kontaan bu baax a baax a baax. président mel ni yow yaa ngi dugalaale sa question bu ne muy suñu soxna yu jekk yi macha allah xanaa di leen ñaanal rek yàlla guddal leen fan lool yàggal leen seen ànd bi yàggu lool mu nekk loo xam ne tamit ñëpp a koy rafetlu mais bëggoon nañu xam aussi tamit mouvement bi ndax mburuwaay rek la yem wala mouvement bi dafa nekk fépp foo xam ne partout du monde la par rapport mburuwaay. waaw je peux dire que ni mouvement bi mburuwaay la yem mais si li ñuy yëngu yemul mburuwaay parce que pour gën la leeral rek c'est une génération ku nekk xam na lu génération on l'appelle génération 94 jam bugum ñi nga xamante ne ñoom la yàlla boole woon ñu génnandoo naanandoo ndox si atum génération 94 ñoom ñoo booloo jéem a dox si li nga xamante ne moom mooy développement socioculturel loolu moo leen boole waaye nag njëriñ li yemul rek si biir Mburuwaay dafa ëmb askanum lëmb Ngunjaan yëpp ak li wër Ngunjaan moo ñu tax a jóg. président bu ñu la déggee kaddu gi rafet na lool ci côté politiciens yi nga xam ne ñu ngi si ginnaaw ndax lii kenn ku ci nekk war nga cee mën a dugal sa loxo mu mel ni Mbaye Dione moo nekk maire Ngoundiane mais am na yeneen mouvement yu fa nekk ndax président woo na ñooñu ou bien noonu ñëw nañ ak seen délégation nan la ñu président mën a leeral ci côté boobu. waaw côté boobu je peux dire que ni képp koo nga xamante ne politicien nga si commune Ngoundiane bi ñu am si yow accès waxtaan nañ si ak yow invité la si sunu bés. nit ki nag wax la am rawat na wax ju rafet dañuy dox fa ñu war a dox wax la ñu war a wax boo ñëwee ñu accepté ko boo ñëwul aussi dañ koy accepté xam ne peut-être manque de temps mën na nekk leneen mën na la empêcher mais képp koo nga xamante ne leader politique nga au niveau de Ngoundiane ñu am accès si yow wax nañ la ko waxtaan nañ si ak yow yëgale li nga xamante ne moom mooy bés bi. waaw côté boobu noonu kon yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Ngoundiane yéen ak ñuy dégg war nañoo mun a ñëw taxaw ndax ku nekk sa bés nga am émission bi dafa mel ni li ñu bëggoon laajte ak yow fii la yem mais des na yeneen yi ñu war a doxal ak yow ñu bëggoon a xam sa mot de fin lan la woon. waaw mot de fin bi di avant tout damay remercier waa Légende TV vraiment rawatina murit mi mu nekk suma rak nekk suma lépp vraiment mu am. lu bëri loo nga xamante ne daf koy représenté si man vraiment c'est un gars bu ma neex bu ma respecté aussi puisque dañ ma ko présenté woon si je me trompe pas c'était un gars qui se nomme Saliou Soung depuis lors rëccuwuma ko dama si content trop parce que la ma doon wër si jeunesse si jeune bi nga xamante ne dafa bëgg lu baax gis naa ko si moom moo tax si lépp lu mu nekk dama siy bëgg a taxaw xaar si sama tànk tubéy voilà. waaw merci waa Légende TV franchement aw ma seen fay merci beaucoup merci encore une fois. kon mbokk yi yéen a ko gisandoo fii nga xam ne mooy stade Iba Mar Diop ñu àndoon ceeg Légende TV bu Ngoundiane ñëwoon jël si président bi nga xam ne moo nekk mouvement groupe Jam Bugum 94 bu Mburuwaay lii moo fi xew ak leneen loo xam ne mu ngi si biir li war a feeñaat incha allah.
sëñ bi nuyu nañ la. waaw maa ngi lay fay ku baax siyaar naa la bu baax. waaw sëñ bi gannaaw bu ne nuyoo bëggoon nañoo xam lan nga présenté ci mouvement bi. waaw lu ma présenté ci 1994 Diambougum communication laa ci ne waaw lu ñuy wax cellule communication ci laa nekk mooy ñi nga xamante ne rek ñooy jàllale information yi lépp lu war a dugg ci biir groupe bi nga xamante ne mooy 94 Diambougum si man lay jaar ma dugal ko ci biir kër gi ci duggin boo xamante ne itam ci mu mucc ayib la. gannaaw bu ñu dégloo loolu kon c'est-à-dire yow yaay joxe information yi képp ku ci war a jot rek jot ci ndax loolu yomb na. waaw yomb na yombul ndax ñun dañu nekk ñun ñoo xamante ne yàlla suñu borom moo ñu boole yàlla suñu borom boole ñu ci alba ñu ñëwaat ci kër gi ñu bokk benn mbub kon mën naa la wax ne yomb na ndax li tax mu yomb mooy dañoo xamante avant yàlla suñu borom boole ñu itam ñu commencé di ubbi groupe boo xamante ne utal ko tur boo xamante ne itam Diambougum lañ ko tuddee kon kër goo xamante ne Diambougum la tudd foog naa lépp lu fay dugg rek jàmm rek la moo ca war a ne. waaw kon gannaaw loolu aussi bi loolu amee information yi nga doon jàllale ban résultat nga ci am. waaw résultat yi ma ci am mën naa la wax ne résultat bi mucc ayib laa ci am ndax foog naa maag ki nga xamante ne mooy Vuyetine ñooy dugal lépp loo xamante ne mooy dugg ci biir kër gi. to lépp lu ñuy dugal ci kër gi dañ koy waxtaane ba mu mucc ayib ñu dugal ko waaye mosuñu dugal loo xamante ne nit ñi dañ ciy gis seen bopp wala ñu ciy mer non non mosul am wax dëgg yàlla suñu liggéey ñu ngi koy def nu mu waree to wax dëgg ñu ngi koy rafetlu aussi waaw. gannaaw loolu nga ànd ceeg waa mouvement groupe Diambougum 97 bu 14 bu Mbourwaay ñu nekk yaakaar bi ñu am ci yow confiance boobu noonu mbaa yow yaa ngi bàyyi xel yéen biñ la yéen. waaw saa su ne maa ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax ndax mën naa la wax ne amul leen loo xamante ne dañ koy def ci biir kër gi to baaluwuñ leen di àq ndax mën naa la wax ne communication dafa métti mooy li ma leen di wax saa su ne rek sànq rek fekk naa leen fale ci biir am li may wax ak ñoom di leen naan yéen a ñuy comprendre ndax li suñu liggéey la ñuy def ñoom itam ñu nekk ñun ñoo xamante ne ñun ñu neex a àndal lañ lépp loo leen wax rek d'accord nañ ci ndax xam nañ ne sa liggéey la nga nekk kon wax dëgg yàlla loolu itam sant nañ ci suñu borom bu baax a baax wax dëgg amaguñu ci benn jafe-jafe wax dëgg yàlla. ñuy am mbégte ci yow sa dernier mot lan la woon boo amee looy lancé. waaw sama dernier mot xanaa di leen sant yéen ñi nga xamante ne ñoo nay def ñii to lenn taxu ko nag lu dul mbokk lenn taxu ko itam lu dul ñëw jàppale suñu bés bi nga xamante ne kenn amul lenn lu dul bésam. kon comme suñu bés la ngeen ñëw di ñu accueillir ci suñu bés bi di ñu jàllaleel suñu liggéey suñu lépp kon mënuñu leen lu dul sant leen gërëm leen waaye sant mbooloo ñu fi teew ñëpp di leen baalu ak bu baax ndax lii dafa métti nit ki am sa bés nga jóge fi nga jóge ñëw taxaw ci bésam jàppale ko ci itam indiwut léppam kon mënoo koo fay kon yàlla suñu borom mi am pay moo leen leen bàyyi yàlla suñu borom fay leen bu baax a baax defal mbooleem jullit li kawe seen njorto yàlla mun na ko yomb na ko yal na ko def barke borom Touba kontaan nañ ci yéen bu baax a baax macha allah. amiin amiin gannaaw buñ ko dégloo kooku dégg ngeen lu mu wax moom mooy jàllale information bi ñu amoon ak moom kàddu am keneen ku ñu war a dalalaat nii déglu ko boo xam lan mooy kii am. salaamaaleykum sëñ bi. waaw maaleykum salaam. sëñ bi nuyu nañ la. waaw mu fay nañ la bu baax. gannaaw bu ñu la nuyoo bëggoon nañ xam tur bi ak sant bi. Abdou Assis Faye. ñu ñëwoon fii ànd ak mouvement groupe Diambougum. ñu bëggoon a xam yow sa présentation ci groupe bi lan la woon. waaw man sama présentation ci groupe bi ñu ngi def communication maag Lamine Faye bi ñu ngi def invité dessous maanaam chaque samedi dinañ am ki nga xam ne dañ koy dalal pour mën a xam ay maamam mën a xam maanaam li nga xam ne moom la ñu bokk mën a xam ci famille bi mu bokk maanaam képp kuñ ci invité rek saa yuñ ko laajee li nga xam ne mooy juddoom ak kiiwam yëpp dina fekk ñi nga xam ne ñu ngi si biir génération 94 Diambougum se dinañ dem ba xam ne kii kat fii ak fii daje na fi ak kii fii ak fii daje na fi ak kii nga xam ne mbokk gi nga xam ne bokk nañ ko yàlla sunu boom dogalaat maanaam loolu dafa feddali maanaam muy tax ñu gën a xam li ñu bat vraiment refo kam groupe ne andoona génération 94 Diambougum Mbourwaay a ref génération ne andoona wax dëgg depuis rata commencé na bu xane Mbourwaay o ɗeetangaan xane leeke tout tadik te refoma ndiiki génération 94 Diambougum te et ga
a jang ndutne mboofi fu ndutne ndalan fu ndutne genam fop a fokat dina soɓalengal fop ta fogo mbin leng ne andona ndeta gen yo a ne'tino jam bugum vraiment ref toma fa ngenan andona a felay a jigay jam mose jig ngas bu meke i toluna vraiment in wa ñowama o ñowole andona dal Génération 94 jam bugum ki heɗana din rek muta bugna fado yasamoga fadin dinma émission neke xane soga tewo meke kam Génération 94 jam bugum ta ref gey etna innover o meke fakno meke njek e heɗa awog yasami fi ino ay ati nuno yitamen wax deg in way a joka anuna njal bu baax a baax den teewaay ne andona nu teewaan bo meke rafetluwaan ko bu baax a baax jokk a njal jaragente kon ñu lay nuyu bu baax Abdou Aziz di la jaajëfal bu baax a baax di la ne xam naa dinañ la jëlaat ci kanam incha allah temps bi moo xaw a xat jërëjëf